Salam gars yi Tawfekh lépp jàpp j'espère que vous allez bien. Moi c'est super bien maa ngi sant yàlla gars yi Tawfekh bàyyi na ngi cool gars yi bu leen fàtte abonné ci chaîne bi daal di partage affaire yi daal di like parce que day doxal mbir mi tey dañuy njëkk ci nga xam ne moo di vidéo bi mooy ñu marqué vidéo bi nga xam ne soxna si tey mooy bisu mariage tey mu nekkoon di sañaxi bi julli jotee mu dagg lépp li nga xam si moom lañ def dem julli ji te mu amee fii fii la amee man maa ngi ko doog a gis naam gis naa ay commentaires yu nga xam ne mooy loolu waaw xam nga dafa am ñoo xam si tamit baaxunu waaw nit moom boo ko gisee mu def dara rek da nga koy apprécier waaw kay waaye tamit gis naa ay commentaires yoo xam si daal commentaires yu kenn xamul lan la ñuy commentaire ci biir Instagram bi laa ko gisee gars yi ñu xool commentaires yi xool leen xool leen mais gars yi foo gis ay messages yu faux am na yeneen yu nga xam si tamit yu nice la xool leen yi nice na xool leen bii gis ngeen yooyu ni ngeen ko gisee noonu la waaw fii bépp vidéo boo gis rek gars yi def da nga gis ay commentaires yu nga xam si mooy loolu am ñu ko si mu commentaire bu ñaaw moo di doxal quoi waaw ñoom lu ñu gis lu nice rek ñëpp dañuy ni xam nga bu fekkee ngistal la ci borom commentaire bu fekkee ngistal la mooy loolu waaw bu fekkee ngistal la da ngay li nga gis daal lii ci daal waaw ni xamoo ko bul wax ay ngistal la li nga gis rek waaw ni ko si xamoo ko fekkee xam nga ko sax ngay wax te yow mi commentaire li xamoo ko waaw ñeme naa wane xamoo ko te man maa ngi doogay gis lii ba soxna si mi ngi def début mariage après mariage mu dagg lépp li nga xam si moo doon def dem jëf julli juróom bi maa ngi ko doon gis moom c'est la première fois ma koy gis kay tey dañuy buñ jàllee foofu dañuy dikk ci beneen tey affaire yooyu la xool leen kii nga xam ne moo di Mia Guissé Mia Guissé avant ak Mia Guissé mi nga xam ne moo par exemple waaw yaa ngi gis Mia Guissé mu njëkk mi nga xam ne moom marié woon ak mi nga xam ne si war naa mën a wuute mais nag moom nekkoon na koo xam ne danaan sañse nit ñi naw ko te li naan sañse nit daw ko ci mën a critiquer quoi parce que lan ay bañu ay maabo ma am waaw am dem na mu yàgg defal ko nit ñi tuur les maabo waaw xam nga daal di ñoom te ñoom noonu tuddoon ñu daan nduru leen sol léegi si nag xool leen ko yi mu sol waaye jeex na ñëw na kon fi mu ne baax na vraiment baaxul waaw ñoo ngi lay wax nga sensé ni ngay def waaw vraiment ñi nga àndal la waaw il faut que ñu wax la dëgg nga sensé ni ngay solo waaw ni ngay solo waaw gars yi xool leen bii ne Ndiaye Banaya ba nga xam ne waaw sant na mais lii est-ce que comme ça mook Mia Guissé ginnaaw ko amul dara mais Ndiaye Banaya xool leen ko lépp loo yaram yëpp yaa koy gis yaram yëpp a ngi si bitti xool leen nii te lii ci biir réew bi Sénégal la amee waaw ci biir réew mi la amee gars yi ni ñuy waxee ak yéen fële si diwaanu Casamance ci li ma yëgagul benn policier bu ci ñàkk bakken foofu na sa Casamance meg te gis sa tànk procès bi amul njëriñ procès bi nga xam si ay lii rek la waaw xam nga tamit jërul lii quoi waaw procès bu nga xam si kenn diwu ko fenn lii du procès waaw lu nga xam si moom mooy loolu quoi waaw ba bëgg a gàttal nit dugg tamit loolu du yoon waaw xamagut da ngay dugg mais wax nga ko ba noppi waaw ndax sa jëfin rek wax na ko waaw ku wax ci mbir mi rek nga lii te am na ñeneen ñu nga xam si tamit ñoo wax lu gën a pire loolu tamit te muñ fenn nañ dimbali nit ñi nañ dimbali Sénégal yi ñun dañoo sonn wallahi dañoo sonn ñun bëgg nañ jàmm nit bu ñu xas bu ñu waxee rek nga xam fu ñu bokk quoi
nit nay waxee ngir yàlla te bàyyi tamit ni ñuy waxe gaa yi bu bii tax nga dem nit yu bari bi nga tax yow mi muy dégg bu fekkee bii bàyyi ko te xam nga loolu sax ne bii tax waaw fii nga nekkoon mu yàgg a jekk fi ne pëy naan tëdd ya tax déedéet waxoo dëgg li nga wax du am nit ki day far fenn te lim gis taxal yi waaye lii rek amul njëriñ day jeex te suñu lii rek lañ ñu ni jox ngi lii quoi ma gi daal benn yet la nga am nga muy bii dina na ko ni nga ne mit Casamance daal ak lu ma taxaw au feu ma ngay tàgg ngaa bu leen fàtte abonné partage like parce que day doxal mbir mi foo si demee